waaw ah mooy Sonko daa ragal koor de. dafa ragal ko. xam naa ci moom ragal koor koo xam ne. mas na maa yënd ak moom mas na maa yënd ak ñeneen dat yaa ngi da niñ ko boo ko tegalee day doy la leen waaye dat yaa goog léegi dat yi fi mu toll nii dat yaa goog léegi fi mu toll nii dafa mel ni daal sànni nañ ñu ñaari dat noo jàngatee mbir mi am na ñenn nag ñu gëmut ni élection dana am parce que dañ ne dat yii ñu datee est-ce que ay vrai dat la noo jàngatee yëf yooyu. waaw léegi li am mooy maanaam dafa am ñaari décision yu génn démb. benn décision bi ci Macky Sall la jëm mooy tontoom parce que Macky Sall da doon laaj ci ñett. mooy après le 2 moom nan lay def. waaw dégg nga. ak maanaam est-ce que datu 2 juin bi d'accord nañ ci. dégg nga. ak intérim bi maanaam ndax dina ko mën a seere ginnaaw le 2 maanaam diggante ñaari weer yooyu ñu war a yokkaat ci élection yi est-ce que dana fi mën a toog pour seere ko. conseil bi tontu ko. mais tontu bi ñu jox Macky Sall amul date amul date daf ko gàntal rek. mais amul date. léegi bu dee candidat yi nag 6 candidats yi dañoo bindoon moom. wax Macky Sall ne ko da ngay def li ñuy wax crasse. crasse mooy Macky Sall dañ koo digal. ne ko defal élection jàppal date moom jàpp ko. léegi conseil bi day constaté ne crasse mooy jëfewul ndigal lii. après moom prérogative yi ko yoon may mooy substitut mu jàpp ci date. moom am na sañ-sañu bu Macky Sall nanguwut a jàpp date moom mu jàpp date. léegi nag dafa constaté crasse après mu jàpp date. daal koy jox conseil bi daal koy jox candidat yi. léegi nag pour ñu am xel mu rafet rek mooy Macky Sall bi muy dugg conseil des ministres amaana yëgut ne conseil bi jàpp na date. parce que moom tontu lim jot amul date. moom mu fixé le 24. conseil bi muy tontu ñee moom mu fixé le 31. léegi nag Macky Sall comme moom décret am génnagut. su ko neexee mën naa deltu gannaaw. ne man léegi décret bi dama koy def ndax dafay def ñaari décret mooy décret bi convoqué nit ñi ne ñëw leen watee. daa mel ni conseil bi nangu na koo fekk de defe naa. waaw loolu ñu ngi koy wax. waaw maa ngi koy dégg te jàpp naa ne sax loolu mooy am. waaw. donte le 31 bi baaxoon na. parce que mooy tax candidat yi laa yërëm. parce que lu mu néew seen une semaine boobu ñuy jël. mën na bokk ci élection yi. te itam danañ leen may ñu préparé wu pour mën a tàbbi ci campagne parce que bu dee le 24. normalement suba gannaaw suba rek da ngay campagne yi. da leen di bett daal. voilà te mënoon nañ ko def le 31 ñu mën a jël seen 22 jours 21 jours ba mu mat. ba pare tamit dana am temps pour mën a defar seen i oto defar seen i poster dafa nekk ci daal. voilà léegi nag. waaw mais daal xam naa ne man conseil bi jàpp naa ne mën naa am tourné. bindaat rek parce que xam nga loolu wax la maanaam dañ naan conseil bi nee na. mais li am solo mooy conseil. day bind. maanaam loolu droit la xamuñu wax bind lañ xam. su bindee nag léegi def nañ ko le 31 le 24 rek mooy le 24 la. su neexee Macky Sall tamit mu bàyyi le 24 am moom daal di fixé ci date bi kii wax parce que bindagul décret yi mën naa convoqué kon. maanaam bisu élection bi ci kii bi ba noppi fixé date boobu. mu nekk décret. waaw xam naa nag élection yi moom bii pas ci koor lañ jëm. ci koor parce que le 10 rek normalement le 11 dañuy woor. am nay conséquences nag moom woo élection koor yi moom. bon am na président moom am na raison bu bari ci ñun. ñett am na conséquence de. am na ñetti conséquences. waaw ñett yan la. conséquence bu njëkk bi ci waa Pastef la. ci waa Pastef. waaw mooy Sonko daa ragal koor de. dafa ragal koor. xam naa ci moom ragal koor koo xam ne. mas na maa yënd ak moom mu woor de waaye xam naa ne Sonko moom xanaa ñu defal ko ko. ñu defal ko kii campagne nocturne. bu ndogoo ba pare. bu ndogoo doo ko tàmbali. waaye Sonko mu woor moom yaakaar naa ne. di nga gis problème. beneen bi ban la. deuxième problème bi mooy Sénégal xam nga da ngay gis campagne bi. équipe B ak équipe B ñooy xeex. bii nag da ngay gis comment yi ci seen biir moom ñooy wàcc di raak. Sénégalais bu wooree day métti day bon xol day métti rek gaaw a xeex. da ngay gis ko naan kii nii rek mu wàcc sox ko da ngay ñaan cortège bi ci boppam ñooy xeex seen biir. beneen conséquence bi nag moom moo ci gën a garaaw. mooy candidat bu woor ba ngoon. di déglu rajo ñu naan ko zéro. kooku bu dee nga dogoy zéro. bu dee rek. wax nga dëgg de. candidat bu dogoy maanaam ndogoy nen. candidat bu ndogoy nen. looloo fi nar a am rek da ngay def candidat waxam danaa léegi ndogoyuma damay continuer. macha allah waaw.
su temps bi di sonn nag. dinaa wax. non tamit dama bëgg a ñëw ci assemblée. waaw kii bi il faut. conseil constitutionnel daal dañoo def lu am solo. waaw ay muy lan. mooy maanaam fan yële jàll rek. ñoo nekkoon ñoo xam ne sénégalais yu bëri comprendre jàpp ñu leen ñuy dara. mais tey conseil constitutionnel mën nañu wax ne bu amee lu jëmmal démocratie Sénégal conseil bi la. moom la dañu taxawal démocratie. dañu jël ay décisions yoo xam ne vraiment maanaam wane nañ ne peuple bi ak droit rek lañ def. donte nag li gën a naqari sénégalais yi ñoo leen ko teg. mooy candidature Ousmane Sonko bi bokkut. mais boo xoolee sénégalais yi ay démocrate lañ. ndax nangu nañ ko ci beneen côté mooy gis nañ ne mi ngi góorgóorlu di jéem a def droit. waaw comprendre léegi nag kon nit ñi dañ koy accepté. léegi nag li am solo foofu mooy ñu ngi leen di remercier loolu moom dañ koy wax man de kontaan naa ci Badio. ak équipe bi mu àndal. waaw du question ko nag dañoo faral fii wala dañoo faral faa mais dañoo wax droit. pareeguñu de ñu ngi ci. waaw ñu ngi ci waaye nag comme bu ñaawoon ñu ne ñaaw na. bu rafetee dañuy wax rafet na. ñoom ay porteur de voix lañ. dëgg-dëgg waaw góor day yokk ngóora. des na ci kanam nag waaye waaw góor day yokk ngóora. xam nga liggéey bu yeggagul gërëm ci nit est-ce que. waaw mais lii am nii décision yi génn nii. yëpp dañ ciy gërëm conseil parce que suñu démocratie moo nekkoon en jeu. tey conseil bu jëloon dara day nekk loo xam ne mën naa topp suñu dund à vie. di ñu topp ku doyal rek ku jeexal rek maanaam dolli naa ñaari fan. dolli naa ñetti weer loolu conseil bi bu ko dindee. donc ñun sénégalais yi la ko defal kon nañ ko ci war a remercier. d'accord léegi nag foofu laay ñaane tamit. administration bi nga xamante ne ñoo yor wàllu électoral bi. date bi gàtt na bette na. su doon élection yoo xam ne nag date normale la. man ko ma ko jox ma organiser ko. mais nag pour ñu wane seen expérience. ak seen mën a liggéey nañ taxaw liggéey guddeeg bëccëg suba ak ngoon. ba fépp fu ab sénégalais nekk. ñu organiser ko élection ba mu wote normalement. dégg nga loolu laa leen di ñaan. ñu xar ci seen tànk tubéy def ko. comme conseil bi def na li mu war a def ñoom nañ def li ñu war a def. bañ a tëdd guddi bañ a nelaw ba def li ñu war a def. élection yi nag préfet yi. ak DGE ak Sénat ñooñu ñoo ko séq. nañ ko defee comme ni mu waree. parce que dafa nekk loo xamante ne ngir yàlla bu nu génn ci élection yi di continuer di xeex naan lii leerut ak fii wote wuñu fii leer naag fii leerut loolu nag ci seen loxo la nekk. bal baa ngi seen camp. bal baa ngi seen camp ñoom administration bi. suñ defee ni conseil bi def am seen fulla rek doxal rek. jàmm mooy am. macha allah.